بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا نزاع ناصر الحق بالحق بلا جدال والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا ريب وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم waaw jaahil bi bind lii tuxale lii ci rimaax bu dee daf koo gëmul na ma wax bis ñu waxtaane bis boo xam ne dana am temps waaw loolu nañ ko daal di dox ñu waxtaane bis boo xam ne dana am temps comme que moom dafa weddi loolu ñu jàkkaarloo ci bu fekkee mënu ci jàkkaarloo day daw nag te xam naa loolu laa gën a njort bu fekkee day daw nag kon daanaka jërul woon mu ko fi indi waaw waaye bu fekkee daal pare na mën nañoo waxtaan ñu seet bis bu muy am temps ma di ko am temps ñu waxtaan ci point bi incha allah aywa point bi moom guddul gis ngeen ko nii bariwul léegi bis bu amee temps rek léegi na xool bis boo xam ne danañ amandoo temps ñu programmé ko incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw man bu may débat damay débat loo xam ne jar naa débat waaye jàpp naa li jarul débat. la ma ci am ci xam-xam gaaral naaw ku koy tontu rek tontu ko fi lii moom jàpp naa jarul débat waaw jaakaar naa moom bu jàkkaarloo moom léegi mu del mais jarul débat tamit ay soow kese la ku am lu ñuy tontu daal mi ngi noonu man la may wax naa bi ku am lu ñuy tontu rek na ko tontu bu ko tontu rek débat bi ubbeeku na loolu kay jeex na. moom koy bu jërul woon débat jërul indi moom daal boo paree jàppal bis yaakaar naa boo jàppee bis da nga torox de. boo jàppee bis ba ñu jàkkaarloo ci fa ngay jaare bàyyi WhatsApp léegi jàppal bis ñu def ci débat bis booy am temps bàyyi leen di bind loo xam ne buñ ci tegee baaraam ne identifié ko ne ngeen kaay leen def ci débat ngeen daw bàyyi leen ko nii nga fi defoon ci wahdatul wujud ne waqt daw dem sa yoon bu ngeen xamee ne li ngeen di indi mënu leen koo défendre lu ngeen ciy indi loo xam ne ci daw rek ngay mujj ba noppi di ko indi cam toujours. waaw kay ci mawdu bi mbokk yi nekk dañuy ñëw indi waxu ibnu taymiya loolu nag moom rek la gaa yi bañ moom bu ñuy wax ci masala ba yàgg nga dugal waxu ibnu taymiya moom seen bopp yi day mel ne ay melantaan yu ndaw a ciy dox wala ñu mel ne ay gaa yu tox yàmba wa taraahum sukaara su ko defee ibnu taymiya moom dafa wax ne anna lil awliya muxaatabatun wa mukashafatun wa karamatun munifatun ibnu taymiya nee na wali yi am nañ muxaatabatun ay waxante luy waxanteeg ñoom mais loolu loolu dafa laaj ñu gëstu lu mu malaaka la wala yàlla la wala jinne la wala lan la muxaatabatun nee na awliya yi am nañ ay muxaatabaat wa mukashafaat ak ay yuñ leen di wuññil ñuy gis yu nit ñi dul gis maanaam nitu ordinaire yi am nañot wa karamaat mu ni faat ay karamaat yu kawe lii mi ngi ko wax ci majmuatu tawxid an najdiya waaw bu ñu soxlaa page bi suba insha allahu mën nañ ko dugal mu ne wa anna al waliya yajibu alayhi an yurida ma yulqa alayhi fi qalbihi wa ma yaraahu ilhaman wa xitaaban min alxaq ala ma jaa bihi sayiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ila axiri kalaamihi mu ne waliyu bi war na ci moom li ñu def ci xolam kon waliyu bi ndekete dafay toog ba yàgg rek mu am benn maanaa muñ def ci xolam wala benn wax buñ def ci xolam mu jékki-jékki yëg ko mu ne loolu war na koy gaaral wa ma yaraahu ilhaman ak li nga xam ne gis na ne lii di yëngu ci xolam ilham la wa xitaaban te ak waxante la minal xaqi gu bàyyi ko ca yàlla foofu nag boobu moom rëy na xitaab bu bàyyi ko ci yàlla ñëw ci xolu waliyu bi mu ne loolu waliyu bi war na koo gaaral ci li yonent bi indi lu xas ba bàyyi ko ci yàlla kay daanaka jëratul seet ba xam nekk na wala nekkul ba koy gaaral fenn kooku kay lu bawoo ko yàlla moom nangu rek mais li gën a yéeme foofu maanaam kon ndekete waliyu bi dana am luñ koy yenkewal muy ilham waliyu bi dana am xitaab bu bàyyi ko ci yàlla xitaabun min al xaq
dana am xitaab bu bàyyi ko ci yàlla maanaam ak waxante gu bàyyi ko ci yàlla maanaam yàlla dana ko wax waaw yàlla dana wax waliyu bi waaw waliyu nag ay darajaam rëy na ku dem ba yàlla di la wax waaw weddi wuñ li mu wax waaye dañoo gis ne wahabiyuuna yi comme que lii daf leen doon yéem waaw weddi wuñ ko sax li mu wax ñun weddi wuñ ko waaye dañoo xam ne wahabiye yi lii dana leen yéem ndax xam nga kuy yéemu ci ne Cheikh Omar Foutiyu Tall radiyallahu anhu nee na inna al kaamila minhum yanzilu alayhi al malaku bil amri wan nahyi ñu ne Cheikh Omar Foutiyu dafa wax ne ki nga xam ne nekk na wali yu mat nee na malaaka dana wàcc ci moom di ko digal di ko tere waaw li Ibnu Taymiya wax moo gën a màgg xitaaban min al xaq ki nga xam ne yàllaay wax ak moom xam nga kii malaaka moo wàcc wax ak moom digal ko wala mu tere ko kii nag yàllaa wax ak moom xitaaban min al xaq wa anna al waliya yajibu alayhi an yurida ma yulqa alayhi fi qalbihi wa ma yaraahu ilhaman wa xitaaban min al xaq li nga xam ne ak waxante la gu bàyyi ko ca yàlla di wax waliyu bi yàlla ci boppam wax waliyu bi wax ak moom waaw naka la ñuy yéeme ne waliyu bi bu matee bu demee ba nekk waliyu mat malaaka dana wàcc ci moom di ko digal mën na koo indil ndigal mën na koo indil tere waaw naka la ñuy yéemoo ci loolu te fàttee yéemu ci kii wax ne moom yàlla ci boppam mooy wax ak waliyu bi jëmmi yéemu googu tanaqut la waaye man wóor na ma ne wahabiyuuna yi gisuñu lii seen sëriñ bind te lii mi ngi ci majmuatu tawxid an najdiya Ibnu Taymiya bind ko incha allahu suba danañ leen dugalal page bi waaye buñ xamee ne da nga dugal page bi ñu ne thème bi tëj na ubbi nañ beneen thème ci mbiru waliyu yi danañ leen ci indil mbiru waxi sax waxi Ibnul Qayyim moom itam ndax ci seeni sëriñ la bokk ci seeni sëriñ la bokk waaye jàpp leen ne bu dee ne li Cheikh Omar Fouti yu wax ne malaaka dana wàcc ci waliyu bi indi ndigal wala indi tere bu dee def leen a yéem te loolu ba léegi maa ngi ciy woote ku pare rek moom fu na ci ñëw waxtaan bu fekkee loolu daf leen di yéem na ngeen yéemuwaale ci li Ibnu Taymiya wax ne yàlla ci boppam day wax ak waliyu bi yàlla ci boppam day wax ak waliyu bi waaw moom kon nag fa in taajab fa ajabun kon daal moo noonu loolu lañ bëggoon a baaxee rek xam nañ ne wahabiyuun yi gisaguñ ko coolee bari rek waaye lii seen sëriñ bind ci boppam gisuñu ko moo tax gis ngeen ci bëccëg tey ma indil leen yu bare bari yoo xam ne fooguñu ko woon bi ñuy wax naan cheikh nee na salaatul fatih moo gën alquran fekk nanga ma gën alquran Ibnu Taymiya ko wax waaw ñu indil leen ko tey moo tax toujours rek ramat nii bi daiha wan sallat waaw ñu ñëwaat ci jumla bi xëy na sax ki may waxal moom daanaka moom dof du katakay ni la waaye il faut yenn yi léeg-léeg nga leeralal ko nee na Cheikh Omar Fouti dafa wax ci rimaax ne wa yanbagi ala al muridi an yactaqida fi cheikhihi annahu yara axwaalahu kullaha kama yara al ashyaa fi zujaaja nee na Cheikh Omar Fouti dafa wax ne jaadu na ci taalibe bi mu am pas-pas ci sëriñam pas-pas bopp mooy ne sëriñam mi ngi gis ay mbiram yépp comme ni muy gisee mbir yi buy janoog moom ci weer nee na loolu la Cheikh Omar wax waa lii Cheikh Omar Fouti yu wax nag waa ji daf ko indi pour weddi ko waaye am na lu ko jiitu lu mu waroon a undal am na lu ko jiitu lu mu waroon a weddi te mooy lii nga xam ne Ibnu Taymiya moo ko wax Ibnul Qayyim nettali ko ci Madaariju Saalikiin lan la Ibnu Taymiya wax nee na yadxulu alayya ashaabi wa gayruhum fa ara fi wujuhihim wa ayunihim umuran la adkuruha lahum Ibnu Taymiya nee na sama gaañi sama ndongo yi léeg-léeg am ku ñëw fi man wala keneen sax koo xam ne bokkul ci sama ndongo yi nee na danañ ñëw fi man nee na fa ara fi wujuhihim wa ayunihim umuran la azkuruha lahum nee na ma gis ci seen kanam yi
ak ci seen bët yi ay mbir yoo xam ne du ma leen ko wax maanaam day xool sa bët rek daal di xam ci yow lu bari xool sa kanam rek xam ci yow lu bari. Ibnul Qayyim nee na ma ne ko wala nee na keneen ku dul man moo ne ko law axbartahum ay bu doon da nga leen koy wax nee na Ibnu Taymiya ne ma aturiduuna an akuna muarrifan ka muarrafil wulaat ndax da ngeen a bëgg ma nekk ab seetkat comme seetkatu kilifa yi nguur yi. Ibnul Qayyim nee na ma ne ko law aamaltana bi dalika la kaana adaa ila al istiqamati wa salaah nee na ma ne ko boo jëflante woon ak ñun ci noonu ku ñëw ci yow rek boo xoolee kanamam daal di koy wax lu mu bàyyi kër ga ak lan la nar ak lu mu bëgg ak fu mu jëm ak luy ëllëgëm ak boo ko mu ne boo defoon ak ñun noonu dana tax loolu danañu mën a bijjal ak njub ak mbaax. nee na Ibnu Taymiya ne ma laa tasbiruuna ma'i ala dalika jumuatan aw qaala shahran nee na Ibnu Taymiya ne ma loolu su ma ko defoon du ngeen ma muñal weer du ngeen muñ ak man du ngeen nekk ak man benn semaine wala nee na mu ne du ngeen mën a nekk ak man benn weer. waaw Cheikh Omar Fouti moom dafa wax ne taalibe bi dafa war a fas ci sëriñam ne sëriñam mi ngi xam ay mbiram yëpp comme ni muy xamee mbir mi muy janool ci weer. waa ji bind ko fii pour diingat ko fàttee diingat li Ibnul Qayyim wax ne Ibnu Taymiya nee na leen kenn ci yéen bu ñëwee fi man rek ma daal di xam ay mbiram mu ñëwee rek ñëw toog rek bu ma xoolee ay bëtam xool kanamam rek xam ay mbiram te Ibnul Qayyim gëm na loolu. waa ji fàttee diingat Ibnul Qayyim ñëw ne yéey dafay diingat Cheikh Omar Foutiyou Tall yàlla la ajab. waaw ba tey Ibnul Qayyim mooy wax Ibnul Qayyim nee na ci Madaariju Saalikiin nee na wa axbarani bi umuurin baatina taxtassu bi mimma azamtu alayhi walam yantiq bihi lisaani. Ibnul Qayyim nee na Ibnu Taymiya wax na ma nee na nettali na ma ay mbir yoo xam ne mbiri baatin la yoo xam ne waxuma ko kenn yoo xam ne sama mbiri bopp la dégg nga bi umuurin baatinatin taxtassu bi nettali na ma ay mbir yoo xam ne ay mbiri baatin la yoo xam ne sama mbiri bopp la. mimma azamtu alayhi mu bokk ci lu ma dogoo woon a def walam yantiq bi lisaani te jotuma koo wax nee na ma ñëw Ibnu Taymiya di ma ci jox ay xibaar te nee na man mosuma kaa wax ci sama làmmiñ. waa ji mi ngi yéem nee na Cheikh Omar Fouti nee na taalibe bi dafa war a gëm ne sëriñam mi ngi gis ay mbiram yëpp. waaw ndax noonu la Ibnu Taymiya def Ibnul Qayyim mu toog rek yam namoon dencoon ko ci xolam te jotu koo wax yëpp Ibnu Taymiya nettali ko. Ibnul Qayyim nee na wa axbarani bi baadi xawaadis kibaar tajri fi lmustaqbal nee na mu nettali waale ma sax ay xew-xew yu mag yoo xam ne ëllëg lay xew yoo xam ne dikkagul de nee na mu nettali ma ko yoo xam ne ëllëg lay xew. nee na walam yu ayin awqaataha nee na ràññetleelu ma loolu kañ lay xew waaye daal wax na ma ko. nee na wa qad raaytu baadaha Ibnul Qayyim nee na yenn ca yem ma waxoon sax nee na gis naa ko nee na wa ana antazuru baqiyataha nee na yi ci des maa ngi koy xaar mais yemul foofu Ibnul Qayyim nee na wa ma shahadahu kibaaru ashaabihi min dalik adaafi ma shahadtuhu nee na yeneen gaayam yi mu amoon ñu mag ñi ko gënoon a jege nee na li ñu gis ci yu mel noonu yoo xam ne Ibnu Taymiya daf leen di xool rek wax leen seen ëllëg wax leen liy xew ëllëg nee na loolu adaafu ma shahadtuhu nee na ful na li ma gis nee na ñoo ma ci ëpp sax ay élément xam nga lu Wahaabi yu ne di wax dañaan Ibnul Qayyim waxewu ko noonu nu mu ko waxee ñoom daal loo leen indil ci waxi Ibnu Taymiya bu ñu amul pexe dañ naan waxewu ko noonu waaw ñoom daal waxewu ko noonu daal mooy seen ñag bi ñuy làqutoo waxewu ko noonu